Assalamu alaikum Sénégal, assalamu alaikum diaspora bi. Ma ngi nuyu ku nek ak turam ak santam di len ziar di len beggen ñep. Waaw duggu nañ ci année bu bess muy 2020. Donc di ñaan 2020 bi ci ku. Di ñaan 2020 bi nek année bo xamantene vraiment ku nek dina ci gis bopum. Mu nek lo xamantene luy bax la pour ñun. Di ñaan monsieur le président mu jappalañu ci dundu bi ndax dundu dafa metti vraiment mu jappalañ ci courant bi aussi tamit mu xol ñu jappalé mu xaw ñu oyofal ndax ñu mëna ndax mu oyof ñun daal jappalé tam jeunesse bi ñu am liggéey ndax vraiment dafa metti jeunesse bi amul liggéey liggéey amatul sincèrement dafa metti bon bëgg mu jappalé len daal bëgg tam aussi tamit mu xol ci location bi mu indi ci ay safar parce que location bi dafa xaw metti Sénégal mu xol num ci jappalé ndax mu oyof touti tam ci ñun di ñaan tam diko ñaan tam monsieur le président mu jappalé ci ki bi am waaw mu jappalé ci santé bi quoi ndax gis nañu Sénégal faju dafa metti torop mo xawno jappalé xawno yombalal affaire tamit aussi ñu koy ñaan dal mu ngi niñu ci safara tamit waaw benen bi nak suma ci joggé je m'adresse à la population sénégalaise parce que tamit dafa am lo xamantani aussi tamit ñun tamit dañ ci wara bëru ci bay suñu waar dañ ci wara gorgorlu manam buma la né dañ ci wara gorgorlu moy lek ba par di sand ci mbedd mi lolu vraiment dafa ñaaw rafetul dañu wara xolaat suñu bop ci côté bop ñu baye di lek ba paré di sand ci mbedd mi wala di saw ci mbedd mi vraiment c'est pas joli di tour ndox bu bon bi ci mbedd mi tamit rafetul lañ ci gor gor suma joggé fofu tamit chauffeur yi ngir yalla ñu leen di ñaan ngeen xol li ngeen di dawalé ndax accident yi bari nañu ñi ñi di faatu ci accident yi dafa bari vraiment chauffeur yi dal xol lan sen comportement ci tali bi ngeen dawal bu normal ngeen and ak dal nit ki li nga wara lek dang koy lek ala kulli ali jarul di jëkkeunante di course tali bi bay lor ay doomu jambour donc il est temps ngeen xolaat sen bop ngeen xol ni ngeen di dawale ci mbedd mi ndax accident yi bari nañu nit ñi bari faatu nañ ci accident yi di ñaan tam nit yi tamit nañu tapé xol yi nañu jëgël di jëlali ñu amul tam borom kër yalla may leen borom kër ño xamantam amagu ñu soxna yalla may leen ay soxna man dal lol la am pour ñaan yalla ci année bi té amna yaakar yalla dinañu ko dina mako may amna yaakar yalla dina mako may parce que ñun yalla rek lañu yaakar dañ koy yalla néna ñaan len ma may len donc suma amé ku may ñaan damay dem ci yalla ñaan ko mu may ñu mu may ma wa ma jajeufal sénégalais yépp wassalam.